bismillah gàmmu 2022 pàcc juróom-ñett. Sëriñ Tuuba nee na yonent yàlla Ibrahima ba ñu ko sànnee ci sawara sa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla musalee bi jaahi ahmada habiballahi lam taaraq naara xalilullahi. Sëriñ Tuuba nee na yonent yàlla Muusa ci barke yonent bi la ko yàlla musale ci pexem firawna bihi naja kalimu min firawna kama bihi naala alayhi awna. Sëriñ Tuuba nee na ci barke yonent bi la yàlla jéggale yonent yàlla aadama niki noona yonent yàlla daawuda taaba ilahuna alayhi abi basar bi jaayihi kamaali daawuda afar. Sëriñ Tuuba nee na yonent yàlla yuusufa ci barke yonent bi la ko yàlla musale ca ndaw sa saaliha ak kasoba ak teen ba. taaba yuusufal karim bin karimi fi jubbihi zaala bi jaayihi azim. Sëriñ Tuuba nee na ci barke yonent bi la yàlla musale Isa yëkkati ko ba noonam ya reyuñu ko. tunji ruuhu wa rafhu ilayya fawqa sama bihi ina ghazala. Sëriñ Tuuba nee na ci gàttal daal mboolem yonent yi ci barke yonent bi la ñuy amee la ñuy sàkku fa yàlla. yonent yàlla Yunus ci biir jën wa noonu la demee moom itam. tawassulul arral karimu ajmaun bi jaahi ilayya ilahul alamin. Sëriñ Tuuba nee na li ma wax boo bu mu leen jaaxal ndax yonent bi ba muy dund li mu doon booba maam aadama mi ngi ci diggante ban ak yaram. sabata kawnuhu nabiya wa zanat wa jaddahu aadama tiini wa jasad. Sëriñ Tuuba nee na ci rañaan gi mboolem yonent yi noppalu wunu yàlla indiwaat na leen ba yonent bi jiite leen. sabata anna jumlatal karim bihi yàlla zoona la dal xiyaam. yàlla ci xatu ñaareel bi gàmmu 2022 pàcc juróom-ñeent. Sëriñ Tuuba nee na ba leeru rasulullahi di sujjootal sunu boroom mi aji màgg ji booba sunu maam aadama bindaguñu ko. moo tax ñi am xam-xam ñépp duñu sikk sàkkani rasulullahi mooy sababu amuk mbindeef yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.